votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. asalaamaaleykum mbokk yi toog di seetaan Ngekokh TV ñu ñëwaat seen ni beneen numéro seen émission xam sa ndaanaan comme ni ñu koy defee à chaque fois di dugg ci quartier yi di xool ndaanaan yi nekk ci biir gox bi ñëw di leen ko présenté toujours ngeen ciy ànd ak Mati mu leen koy présenté comme ni ngeen ko bëggee tey ma dugg biir campement Ngekokh fekk fi benn ndaanaan koo xamante ni kenn du ko présenté ci lu muy yëngu ak ci lu muy dox muy wuyoo ci turu tonton Ali ñu gën koo xam ci maître tailleur aussi tonton Ali maa ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum soxna Mati. maa ngi ci jàmm ñu ngi leen di fay bu gën a rafet ci fay yi. yéen waa émission dalal sa ndaanaan. te am kontaan ak mbégte lool ci dalal bi ngeen fi dalal kon ñu ngi leen di dalal jàmm. waaleykum salaam wa rahmatullah. macha allah ginnaaw bam ñu accueillir fi nga xamante ni moom moo di place am ñu fas yéene seq ak moom laaj ak ay tontu te ñu ñëw fas yéene seq ak yow ay laaj ak ay tontu ci biir émission bi. ñu bëggoon a xam tonton Ali yow kañ nga dugg ci métier tailleur mu nekk sa premier métier wala jaar nga ci leneen avant nga ñëw ci tailleur. waaw loolu tontu bi yomb na ndax góor moom boo nekkee ci daar duniya dóor waar rek moo la war. jaar naa ci yeneen métier yu dul tailleur ndax métallique jaar nañ ci. nekkoon nañ aussi ay commerçant doon jaay fëgg jaay. ak yeneen. waaye métier tailleur ñu ngi ci dugg 2002. 2002 ci lañ dugg ci métier tailleur. wax dëgg boole ci bëgg ko ak gëm ko nag. wax dëgg 2002 daal ci lañ démarré nekk tailleur quoi. 2002 nga nekk démarré si tailleur mës nga jaar si beneen atelier wala fi nga nekkoon foofu nga nekk ba yàlla génne la foofu nga ber sa atelier boobu wala jaar nga fenn après nga jaaraat feneen. waaw jaar naa nag ci ay atelier fii campement Ngekokh presque am naa fi 5 patrons. 5 patrons. lu mel ni Guèye Ndiaye. El Hadj. ak ñuy wax Kéemoxo ci moom laa njëkkee ma koy nuyu en passage. ak ñu naan Daouda Ndione moom it wax dëgg ñu koy nuyu bu wax dëgg jaajëfal sama patron yëpp nekk sama xarit. ba ci Adama Ndour mi ma mujjee moom moo ma mujjee ber. ndax wax dëgg ñooñu ñëpp jaar naa ci ñoom quoi. ci ñoom laa jàngee métier bi. bi ma génnee foofu nag daf naa ay yeneen recherche. maanaam génn di dem Dakar. ci sama yeneen moroom téer même Mbour sax jaar naa fa. doon fa yëngatu tuuti. waaye du lu yàgg. waaye comme boo xesee am xam-xam. boo demee di sàqu ji parce que dañ lay woon loo xamul rek. yow nga mën ko comprendre. lu jëmoon ci wàllu veste la ak super 100. ak wàllu blouson yi ñuy yëngu moo taxoon ñu dem jéggaani daal lu mel ni Dakar ak Mbour. d'accord ginnaaw ba nga xamee ni foofu nga defee sa parcours ñu bëggoon a xam ndax yow da nga jaar ci atelier yoo xamante ni maanaam boo paree dañ lay ñaanal yeewi la wala da nga jaar ci école boo xam ne dañ la jox sa diplôme boo xamante ni diplôme de reconnaissance la. waaw man atelier yi ma jaar. mën nañ ne boo paree dañuy woo comme ni tailleur yi baaxoo. dañuy woo tailleur yëpp. ñu daje. patron bi ñaanal la sant la gërëm la. wax taxawaay bi nga xam te ne nii moom nga taxawoon ci atelier bi. comme témoin ci kanamu apprenti yëpp. comme ñun dañuy faral di bere. waaye actuellement ñun fii ñu nekk nii. képp ku fi génnee dañ lay jox sa attestation wax dëgg lu wane ne am nga diplôme. qualifié nga képp ku génnee ci ñun. waaye ñun moom fi ñu jaar moom. wax dëgg jaar nañ fa jàngal nañu métier yëg nañ ne mokkal nañ métier bi. ñu woo ñu ñaanal ñu beral ñu. ñu génn wax dëgg dem daani suñu doole. entre 2002 la ak 2007. parce que 5 ans daal lañ def tournée bi ci métier bi. d'accord ginnaaw ba nga xamante ni am na li nga xamante ni moo nekk maîtrise am ci wàllu liggéey bi nga xam ne moom la nekk di def yàlla ubbil na ko mu ubbil li nga xamante ni moo nekk centre de formation di ci former ay xale yu am jom aussi ñu gis nga former centre ban année nga ko créé. waaw centre bi mun nañ na 2007 septième mois 2007. septième mois 2007. waaw ci lañ formé. ñu débuté woon presque mën nañ ne ñaari machine. boobu lañ ko tuddee woon Saint-Esprit Global Création. moment boobu ñu démarré di dem wax dëgg muy évoluer di dox ndànk-ndànk di dem. di dox ndànk-ndànk ñu am bëgg bi ak yéene bi képp ku am sa doom mu bëgg a jàng métier indil ñu ko boo ñëwee ñu def ci moom xam-xam. ba pare ñu bàyyi ko dem ndax
ber nañ ci ñu bëri daal wax dëgg am na ñoom te ay doomu Ngekox lañ am na ñoom duñu ay doomu sax Ngekox entre Sindia ba Mbour ba Ngaparu même Ngëriñ yooyu yëpp ba Njogay même dëkk bi yëpp wax dëgg ba Tent Baab am na ñoom te ni seen doom yi fi lañ jaar wax dëgg ñu daan ci jàppalante bu baax a baax ak ay doomu campement Ngekox fii ba léegi nag ñu ngi ci lance boobu ba léegi ñu ngi ci yoon boobu daal. ginnaaw ba nga xamante ni dafa ubbi centre bi pour jàppale ñi nga xamante ni mooy jeunesse bi nga xamante ni bëgg nañ métier bi aussi léegi yow ñu bëggoon a xam ndax yow métier bi kuy dugg da ngay def inscription mensualité après avoir terminé nga jox ko attestation mu dem. waaw métier bi fi mu démarré ñun démarré wuñu woon pour taxawal ko centre boo xam ne da ngay inscrit. d'accord. dañ ko démarré woon comme atelier forme de atelier. d'accord maanaam boo ñëwee da ngay waxtaan ak patron bu ngeen jubawee. mën na ñëwal nga jàng métier. waaye ci moment bii ñu taxaw ni moment centre la. centre la. ñu ngi ci ay jéego yi nag xam naa incha allah bientôt loolu dina ci am. d'accord. ndax ñu ngi ñaan yàlla mu gën a yokku. te aussi am nañ capacité bi am nañ xam-xam bi. te aussi tamit bëgg nañ li ñu am mën ko as tuut ñu bokk ak nit ñi. bokk biñ koy bokk ak nit ñi nag mooy dañ koy yaatal rek def ko centre. instant bi moom amul fay gratuite la dañuy jàngale te yàlla rek tax. dañuy jàngale métier bi te yàlla rek tax. ñoo ko déggandoo moom nee na pour l'instant nii amagul inscription ni mensualité daf ko ubbi uniquement pour jàppale ñi nga xamante ne dañ koo bëgg mu leen ciy jàppale di leen ci gunge ba yàlla def kenn ku ci nekk nga mokkal ko comme moom ni mu ko mokkalee aussi toujours tonton Ali ñu bëggoon a xam yow école formation bi nan ngay recruter xale yi maanaam da nga leen a jël fii uniquement pour teg leen bu mokkalee nga bàyyi leen ñu dem ak aussi nan nga leen di gérer ci biir atelier bi gération bi. waa li ci ëpp importance moom mooy ku fi nekk da nga war a pratiquer maanaam doo ñëw rek di toog di xool aussi tamit duñ la bàyyi ak sa sago ndax nit ki ut na dara mu doon lu mu bëgg te xamul lu mu koy utee nit ki mu ngi wut dara maanaam amu ci Pastef tëdd ci góorgóorlu te kon nag yàlla dimbali ñu ñun ñu yéen boobu dinañ teg suñu stratégie yoo xam ne moom la ñuy teg pour képp koo xam ne ñëw nga adhéré ci ñun ñu fexe ba li la fi indi ñun ñoo koy def ci yow pas yow nga ñëw sax di imposer pour am ko waaw ñun ñooy fexe nuñ koy defee ci yow ki gën a nangoo liggéey dañ koy jox muy liggéey chaque jour beneen bi tamit xam nañ ko ñun amuñu heure donte am na heure yu ñuy xëy am na heure yu ñuy wàcc waaye heure bu liggéey bi bëri dañuy yokk heure bi yokk lépp ndax tout le temps ñu ngi liggéey ndax liggéey bi dañoo bàyyiwul dara moo waral loolu muy lépp la ñuy liggéey ndax bàyyiwuñ dara kon képp ku ñëw dinañ fexe nu lay jàngalee métier nga mokkal ba mokkalee dañuy woote comme ni ñuy wootee ba léegi boo suñu magu téye rëb ñu ñëw ñu defaral la sa diplôme d'attestation jox la ko nga dem bu wane ne fépp foo dem diplôme boo wane ñu xam ne ci Centre Esprit Global Création foofu nga génnee te boo ñëwee tamit ñu xam ne daanaan mu ngi ñëw ndax fii jigéen ñi fi génnee yëpp car macha allah suñ ma dàqul ñëw dàqu ma leen ñëw góor ñi fi génnee tamit ay daanaan lañ wax dëgg dañ leen di fi ñu nekk moom wax dëgg dañ leen di rang waaw wax dëgg ñuy ñëw bu baax a baax macha allah. macha allah comme centre la ñu wax ñun njort nañ ni parfois da ngeen fi dispenser li nga xamante ni moo nekk ay cours selon mu nekk ay cours yi nga xamante ni pour couple la wala cours yi nga xamante ni pour ñu gën a maîtriser métier bi n'est-ce pas yéen a ngi def cours yooyu wala. waaw cours yooyu mu ngi am ci ñun chaque jour cours la actuellement kale nañ ay jours yoo xam ne dañ ko kale uniquement bu ñu saturé wul dañuy maanaam woo ñëpp ñu ñëw maanaam ñu xoolaat saytuwaat li ngi lay jàngal ndax dugg na wala duggul mesure ndax dugg na wala duggul dimension dugg na wala duggul coupe yi ndax dugg na wala duggul waaye chaque jour nag ñu ngi yegg suñuy table ndax ñetti table sax nga fi fekk ñu ngi ak table yi dañuy tracé ñii bu ñu toogee ci machine ñii ñu ngi ci coupe bi ñii bu ñu nekkee ci coupe bi kenn boo tourné kenn ku si nekk boo toogee di ñëw am na ku toog ci sa wet di suivre li ngay liggéey kon bu yeewoo moom suivre dina ko tax a jóg faa mu nekk comme xale yi léegi nga xam ne bu ñu toogee ci téléphone yi rek la ñuy ne waaye ñun dañ ci maanaam wasu suñu àq maanaam def suñu kéemtalaay kattan képp ku ñu fekk nga war a suivre li ñuy ñëw suivre nga sa téléphone di manipuler jaral nañu lu ne waaw jaral nañu lu ne bu yeboo sax nga mer ndax jàng métier moo la fi indi te bëgg nañ nga mën sa métier wax dëgg loolu daal mooy li fi nekkandi. macha allah discipline la woote fi nga xamante ni moo nekk complexe am nee na 2007 la commencé li nga xamante ni mooy centre de formation bi ñu bëggoon a xam depuis boobu ba léegi ñaata élèves nga xamante ni moom libéré nga leen ak seen diplôme ñu dem.
bon élèves yi ma libéré ak seen diplôme moom fu mu toll nii mënuma leen ko compter ndax am na si ñoom te ni avant ñi matal peut-être ndax ànd dafay am séparé dafay am ndax mbirum apparenté. dëgg la ñenn ñi avant ñu jot seen diplôme dem nañ si ubbi atelier. ñenn ñi xaar nañ ko fi ñu berloon ñu ubbi seen atelier am na ay góor am na ay jigéen. macha allah wax dëgg macha allah ñii sax ñu ngi ay borom kër léegi ñu ngi teewul ñu ngi ñaw. bàyyiwuñ ñaw bi ndax lu ci ëpp importance bokk na ci. nga jàng si métier ba mokkal ko. nga dem am borom kër. après nga dem toog ci métier bi di ci daan sa doole nga xam ne man lii moo taxoon may jàng métier. ba nga jël ko sànni. te aussi man dama li retourné waat di leen ci encouragé. danaan lépp lu ngeen soxla ci man. bu ngeen ñëwee laajaat ma ko. muy loo xam te dafa war a ñëwaat ci yéen. ndax dara du doy. ndax nit ki boo ko jàngalee mën na laa sax ëpp nu muy créer ëpp la xam-xam ëpp la expérience. waaye ñun it ñoom ni ñuy utee ñun chaque jour ñun loolu la ñuy utee ndax ay jeunes lañ ay ndaw lañ. wax dëgg ñi fi génnee bëri nañ lool am na ay góor am na ay jigéen. am na ñu nekk Ngaparu. am na ñu nekk Mbuur. am na ñu nekk Njogay. am na ñu nekk ñoom te sax sa njëlañ jóge am na ñoom te ñu ngi fii biir campement. wax dëgg am na ci quoi. macha allah li muy def am na solo lool ba tax na ñi nga xamante ni ñoom la libéré ñu dem ak seen attestation lim bi takk na ba mënu koo jàpp ñu koy ñaanal yàlla na gën a yokk année bu nekk. tonton Ali ñu gis la aussi yow ci métier bi ñu bëggoon a xam da nga combiner traditionnel bi ak moderne bi wala da nga nekk di suivre moderne bi kese. waaw ñun moom polyvalent parce que dañuy def traditionnel ak moderne. d'accord. mooy dañuy coupe taille basse. marinière. grand boubou. dañuy def aussi benn na maanaam ñaw ay baatu góor yu rafet. dañuy aussi ñaw ay dawalu jigéen moo xam grand boubou lay doon moo xam taille basse lay doon. moo xam robe lay doon. yu rafet. dañuy coupe tamit super 100 ay veste. ay chemise. bàyyiwuñ ci dara. coupe daal amul luñ ci bàyyi. wax dëgg xanaa lu ñu ne daal bu ñu ñëw. waaye wax dëgg yàlla dimbali nañu. ba apprenti yi fi nekk. chaque jour ñu ngi gis xeetu ñëw yëpp ñu ngi koy ñëw. ndax ñii ñu ngi ñëw ay val fii. ñii di ñëw ay vax fii. boo wàccee suuf ñoom ñu ngi ñëw ñii ñu ngi ñëw ay maillot fii ñu ngi ñëw ay blouson fii. kon bàyyiwuñ dara daal bàyyiwu te fas yéene nañ lépp loo xam te ne mu ngi ci ñun. fas yéene wuñu téye ko. pour toog ci machine bi di ko liggéey suñu bopp dañ koy woon xale yi ñu mën ko. ñu jàng ko ba mokkal ko. fu ñu dem ñoo xam ne dañ koy yóbbaale. wax dëgg loolu daal moom mooy taxawaay bi. macha allah mu yéen a ko déggandoo moom polyvalent la ci li nga xamante ni moom la nekk di yëngu ba tax na yamul ci moderne bi kese en plus mu ngi laal li nga xamante ni moo di traditionnel bi ne day coupe taille basse marinière ainsi de suite comme yéen ñi nga xamante ni yéen ñi seetaan à travers Ngekokh TV ñu ngi leen di woo pour ngeen ñëw def aussi yéen tamit seen ay commande à travers complexe bu tonton Ali toujours tonton Ali ñu bëggoon a xam yow fii nii ndax ku gis métier bi xam ne métier bi métier art la parfois coupe yi nan la leen indiqué parce que da ngay toog di ko imaginer wala parfois ngay nelaw mu nekk sa xel sax nga jóg di ko tracé nan lay ñëwee ci inspiration boobu noonu. muy lu laaj bu am solo ndax ci lépp luy yëngu rek dafa laaj xel mu sell. boo xoolee moom lañ tuddee sax bërëb bi. Saint-Esprit global création. Saint-Esprit mooy xel mu sell waaye global gisoo kon du bàyyi dara. création chaque jour da ngay inspiré wu pour di mën a créer. ndax apprenti bu fi beru ba mu demee dafay ñëwaat fekk fi sax lu mu fi bàyyiwul woon. mu nouveauté. waaw mu nouveauté maanaam mu fekkaat fi yeneen création yu wuuteeg. loolu tamit daawuñu ko fi ñëw mu ñëw fekkaat ñu ko fiy ñëw. ndax inspiration ci jamono ji nekk la lay dikkal. ndax ñun bu ñu wàccee sax wàccuñu. dañuy dem tëdd di xalaat ay modèle di xalaat nan la ñuy liggéeyee. ak naka la ñuy yoree atelier yi. dañuy julli ba sëlmal toog di ñaan. moment boobu inspiration di nekk ci ñun. dañuy xool bassin yi sax di si gis ay dessin waaw di gis ay design ci bassin yi ñuy parce que design fu na nga ngay gis loo romb nga ciy xool design yi ku la romb nga gis coupe bi maanaam nga am ci mbégte koo gis mu sol lu rafet nga xool ko xool tamit loo ciy créer ndax téyeru Sénégal yàlla daf leen dimbali dañoo mën a ñëw duñ ci soxor duñ ci ñaan wax dëgg macha allah ñu mën ñëw ñu ngi ci Sénégal surtout fii ci campement Ngekokh moo tax ñun lu ñu romb ak lu ñu gis dinañ ko xool inspiré wu ci xool naka lañ ci dugalee suñuy création moo xam ci moderne bi moo xam ci traditionnel bi moo xam ci costume africain yi ndax ba ci costume africain yi am na ay moderne léegi maanaam ni ñu daan ñëwee veste dañ koy ñëw ay près du corps yoo xam ne dañ koy double comme veste te près du corps lay doon waaye forme veste lay yor bokkut ak sax Obasanjo veste yi am na ci ñaari façon waaw wax dëgg yooyu yëpp ñu ngi koy liggéey tey ñu ngi fi quoi wax dëgg ñu ngi ci woo ñëpp ku ñëw daal ku bëgg ba ñëw dañ la ciy liggéey la lu rafet daal incha allah
machallah bëgg lu muy def moo tax nee na ba saay suy nelaw sax création day ñëw ci xelam muy julli création aussi di ñëw ci xelam ba tax na mu ngi woo képp ñëpp ñi nga xamante ni bëgg nañ ci lu muy yëngu ak ci lu muy tracé mu ngi leen woo ngeen ñëw def seen ay commande mu defal leen ko comme ni ngeen ko bëggee. tonton Ali ma gis fi loo xamante ni daf ma xaw a jaaxal tuuti bu njëkk dama doon gis maître tailleur yi daggee par ciseau mais sànq dama la gis nga yor benn ciseau boo xamante ni dafa xaw a extraordinaire ci man ciseau boobu moom foo ko amee. waaw ciseau bi ciseau électronique la. ndax dañuy wax moderne rek ndax jamono moo toll foo xam ne. souvent da ngay gagné ay lot. ay centaine de ñaw. te boo naree def yëre bu ne nga jël par benn jël ciseau yi di dagg. waaw dañoo dagg ba seen loxo yi fu mu toll nii mooy loolu. mooy da ngay obligé. des fois da ngay teg ay quinzaine ay dizaine. yoo xam ne ñoo bokk même taille. boo tracé ciseau électronique. même pas ay secondes mu dagal la ko du jël mat sax une minute mu dagal la lépp. wax dëgg liggéey bi day gaawal liggéey bi. day gaawal liggéey bi ndax ñiy liggéey balaa ñuy ñëw di jël ñi liggéey fekk dagg nga ko ba teg ko. li nga yendoo dagg maanaam 100 pièces. même pas 30 minutes 100 pièces yëpp day pare. moo tax ñu mujjee ut ciseau électronique teewul ciseau yi moom mënul ñàkk. moom la ñuy liggéeyee. machine boo dem ciseau ngi ci. waaw ciseau électronique bi mooy ci moderne la nekk ci tubaab bi lañ ko doon gis ñun dañ ko daan seetaan rek ci image yi. waaye ñu xam ne ñu. war nañ ko mën a am waaw war nañ ko mën a am war nañ ci war a mën a liggéey daal. développé daal moo toll foofu développement la. dëgg la développement la ñu wax ba tax na à chaque fois ay nouveauté day génn n'empêche machine ciseaux yee xewul benn yoon mais dañuy électronique bi moo ko gën a gaaw parce que parfois di nga am commande boo xamante ni nga bëgg a toog di dagg à chaque fois dina lay yeexal ba tax na jamono bu dee dox da ngay dox ànd ak moom. tonton Ali yow ñu bëgg a xam ndax par exemple ku am équipe am war a jouer ji ndax yow mën nga koo defal ay maillot sur commande nga koy jëlee wala da nga koy ñëw noonu spécialement par détail. waaw ku am équipe am war a jouer lu mel ni ASC Arlem la fois passée rek ñëwal nañ leen ay loisir. d'accord dañuy ñëw def seen commande. ñu wax loo bi ni mu toll ñu ñëwal leen. dëgg la ba ASC Guy gi bu Ngaparou la fois passée seen final ñoo leen ñëwal. incha allah dañuy ñëw def seen commande. am na sax école yi nekk Dakar. lu mel ni Kër Massar dañ leen di ñëwal ay lot de blouson. d'accord actuellement super équipe démonstration bu nii des arts martiaux. seen équipement yi ñoom ngeen fekk nii ñu koy ñëw ñun ñoo ko gagné. wax dëgg ñoom it dañuy def commande bi ci ñun. ku ñu def commande lot bi ni ñu koy ñëwee bokkut ak benn bi ni ñu koy ñëwee. ndax boo jëlee ci ñun lot dinañ xool li ñu la ciy sédd ak lu ñu ciy wàññi. boobaa en gros lay doon bu dee par benn nag. am na prix spécial ci lépp lu ñuy yëngu nag ci lépp lu ñuy ñëw. d'accord. nee na ci lépp lu muy yëngu boo ñëwee di nga ko ci fekk incha allah ba tax na métier bi mënul dem sans ay clientam parce que clientam moo ko fi teg tonton Ali ñu bëggoon a xam seen rapport ak seen ay clients parfois nit dina la jox ñawam jox la jour yàlla mooy dogal nga faussé jour boobu noonu ban réaction ngeen am entre yéen ñaar. waaw question bu doy waar yi noonu ndax daa bëri yi dajee ci biir loolu. dëgg la moo xam événement la muy Korité wala muy Tabaski. d'accord wala muy mariage. wala muy lu mu mënti doon muy ngénte. parce que ñawu ngénte warul tardé. dëgg la ku war a dem xew yaakaar yéreem boobu ñawlu yéreem warul tardé. warul tardé. ñun nag souvent empêchement daf ñuy dal. ndax nit lañ rek mënul ñàkk. des fois sax nit jox la yéreem. nga fàtte rendez-vous bi. dëgg la ndax yére yi ñaw bi ni muy bëree ci yow. ba tardement am ci. yooyu yëpp daf ñuy faral di dal. loolu nag dañ koy jégalu suñuy client dëgg la di ñaan yàlla chaque jour ñu ngi yokk équipe bi. di yokk machine yi. pour loolu du ñu dal balaa client di ñëw ñu bëgg mu fekk fi ñawam yëpp pare. ba léegi nag loolu mu ngi ñuy arrivé des fois nit ñëw fekk ñawam du pare kum day mujjee toog di xaar ñaw bi. d'accord ñu siy sant yàlla ndax amaana. dañ ñëw jublu daa bëri ñu ñuy fréquenté ji ñawloo ci ñun moo waral loolu. macha allah te kon am nañ yéene bi maanaam saa su ne. ñu jéem wut koom. jéem wut tuuti xaalis. pour di yokk équipe bi di yokk matériel bi. saa su ne. wax dëgg di ñaan yàlla defal ñu xéwal googu. ñu ngi koy taataan ci suñu borom daal. loolu daal moom mooy mbir mi. toujours ci biir complexe Saint-Esprit ñu taxaw ak benn élément bi nga xamante ni moom moo géré wàllum infographie bi muy woo ci turu Cheikh Tidiane Cheikh nuyu naa la. waaw maa ngi di fay di leen siyaar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay fu waay toolu di ñu seetaan ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. macha allah ginnaaw ba mu nuyoo pare Cheikh ñu bëggoon a xam yow yaay gérer wàllum infographie bi nan lay demee maanaam logo yi genre affaire yooyu noonu sur commande lay doon wala nit day ñëw wax la ni mu ko bëggee nga defaral ko ak ni mu ko bëggee moom aussi. waaw liggéey bi moom ça dépend parfois patron bi day yor programme am ñëw ñu commandé ko blouson
ñëw wàcceel ñu ko ñu floqué ko définition yi comme écriture yi ngeen di gis nii ci machine yeeg yooyu noonu parfois nit ñëw particulièrement mu ñëw indi mayom ñu floqué ko par exemple ci Qatar bi par exemple mooy match yi bu ñuy commencé gars yi bu ñu commencé qualifié noonu yaa ma gën a xam mooy loolu gars yi ñëw pour ñu floqué leen seen mayo yeeg yooyu noonu ñu defal leen ay affaires yu rafet macha allah yaa ma gën a xam mooy loolu. infographie la ñu wax écriture lay laaj l'erreur est humaine ba tax na parfois nit mën na la ne foloteel ma fii nga def ci benn erreur parfois ça t'arrive wala. waaw parfois nag ça m'arrive parce que liggéey bi moom c'est très très difficile parce que boo ci defee benn erreur rek c'est très difficile de revenir en arrière parce que mooy loolu boo xasee tapp benn affaire rek dafay am qualité tellement que mooy loolu boo ci xasee jum rek mooy loolu parce que xam nga dafa nekk liggéey boo xam ne aller sans retour la je peux dire mooy loolu. mais ñu ngi essayer daal gérer situation bi daal ak lu mënti am ñu ngi def attention liggéey bu ñu jox daal ñu ngi siy jéem a waaw def suñu kéemtalaay kattan pour borom bëgg si quoi waaw mu ngi noonu. nee naa la Saint-Esprit global yamul ci kaw kese mais ci suuf ay éléments yu am xarañ ñoo ngi fi ay éléments yu pertinent aussi ñu ngi fi ba tax na ma dalaloon ki nga xamante ni mooy gérer wàllum infographie bi may am mbégte ak contentement di ko remercier ci disponibilité am. waaw ñu ngi leen di siyaar bu baax alhamdulilah waaw. mu ngi noonu. ay ca sa mot de la fin. waaw mot de la fin moom xam naa ne moom Ngekokh TV moom ñu ngi def liggéey bu rafet ñu ngi def liggéey bu rafet parce que le fait que ne yow ngay dugg si biir dëkk bi di génnee jeune talent yi xam nga di génnee liggéey bu rafet bu fi nekk parce que lii boo leen ko deful kenn du ko xam parce que boo ñëwul ngeen xool li Ngekokh am li seen waa dëkk am kenn du ko xam maanaam kenn du gis boo leen publié wul li fi am maanaam am na ñoo xam ne sax dañu xam ne am na ñuy ñaw blouson ci biir seen biir dëkk dañuy ñëw di jéggaane di dem ay fii ba Dakar di dem fii ba feneen di ko jëndi ci ay prix yu cher alors que Saint-Esprit global création mu ngi fii pour taxawu leen ci dimension boobu noonu. tonton Ali ñu nekkoon ci lu am solo ñu bëggoon a xam ndax équipe technique bi ci kaw kese la wala éléments yi nekk ci suuf tamit dañ fa am ay filière foofu ci suuf. waaw boo xoolee fii. lépp ay équipe la. ay équipe la maanaam ci kaw am na jour yoo xam ne ñëpp dañ leen di soxla ci kaw. waaye ci suuf am na ay éléments yoo xam ne. ñii ci côté sérigraphie bi lañ féete. wàllu informatique bi. ñeneen ñi ñoo féete ci wàllu ñaw bi. ñeneen ñoo féete ci wàllu coltose bi mooy omb mooy blouson yi. ñeneen féete ci surfleuse yi. maanaam pour wane ne si suuf am na ay équipe daal yu am solo yu nekk foofu. yoo xam ne ñoom it polyvalent ci lañ féete maanaam chaque jour lépp lu ñu war a ñaw. lépp loo xamante nii rek war nañ la ci woon. nekkul tey da ngay ñaw lii loolu rek ngay continuer. lépp lañ lay woon. waaye tey dañuy ne tey blouson la ñuy ñaw blouson kese la ñuy ñaw. des fois nag boo amee yeneen commande. dañuy dugalante ñaw yi bu fekkee commande dañoo xaw a bari. waaw mun nga parce que am na ñu nekk ci suuf nekk ci machine yi. maanaam di tapé di tirer te ay tirer rek la ñuy ñaw. d'accord aussi ñoom dañuy ñaw dañuy des fois dañuy jóg ci machine ñawukaay yi. dem ci ordinateur yi tapé design yi ñu xam te moom lañ soxla wala dessin yi war a dem ci yenn blouson rek yenn mooy ak numéro yeeg yooyu. d'accord wax dëgg mooy équipe bu am solo foofu daal. macha allah ñooñu tamit ñooy xel di nekkaat ci kaw des fois parce que ku ne ak fi nga nekk. ndax bu ñu dee dagg souvent dañuy woo ñenn ñi ñëw ci dagg bi. ñun dañuy taxaw suñu table ñii dañuy suivre. ñi tamit dañ leen jox ay dimension ñu génnee ko bu paree ñu tracé ñu xoolal leen ñu dagg. ndax loolu moom mooy yokk xam-xam bi loolu mooy développer xam-xam bi. loolu moo leen tamit yokk moo leen gën a motiver ñu gën a am fit li ñuy def. ndax bu dee ñun rek ñooy dagg du am sens. waaw ñun rek dagguñu ñoom dañuy dagg. bu ñu daggee loo xam ne normalul ñun ñu ngi taxaw. ñu leen normalul. waaw loolu daal moom mooy liñ ci gën a soxla daal. d'accord macha allah gis ngeen ko noonu mu ko waxee équipe technique bi ci kaw la ak ci suuf ba tax na fu fii xatee fee dañuy ñëw renforcer ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw aussi tonton Ali toujours ñu bëggoon a xam yow moderne bi nga ëpp looy ñëw wala traditionnel bi ci nga ëpp li ngay yëngatu. instant yii de mën nañ ne dafa équilibré sax ndax ci ñi ma jëlee formation traditionnelle bi nii. surtout wàllu blouson des fois ñu laaj ma dama yow moom. yëlu olof da nga kaa bàyyi ñëw wala ba léegi yaa ngi koy ñëw man leen tey laa ko gën a mën a ñëw ndax. daa bëri ñi yaakaare ci man métier bi. d'accord te seen jubluwaay du blouson ak yooyu rek. wala ay super 100 parce que affaire bi clientèle la. d'accord nit mën nga di yëngu ci dara te doo am client. moom moo tax. dañoo jël lépp di ko liggéey. d'accord dañoo jël lépp di ko liggéey bu ñu amee ay clients yoo xam ne ay costume la ñuy ñaw super 100 la ñuy ñaw. dañ leen di ñawal. bu ñu amee ñoo xam te dañuy ñawlu ay blouson. ay maillot dañuy caler rendez-vous ñu ñawal leen maanaam lépp mu ngi ànd di dem pour l'instant léppay dem. waaw benn daal demul bàyyi morom yëpp a ngi ànd di dem daal.
d'accord comme ñoom ñu ko waxee noonu yëpp a ngi dem benn bàyyiwul sa morom ak décembre bi ñu jubal yaakaar nañu yaa ngi génn ay création yu maanaam rafet yoo xamante ne xale jigéen dinañ ci gis seen bopp daal. waaw décembre bi wax dëgg moo xam soirée la moo xam diine la. dëgg la ndax décembre bi événement bu ne moo ci am. dëgg la nii chrétien nii musulman musulman yi am nañ ci ay programme ndax programme mu diine da ciy am. dëgg la bu dee chrétiens yi ñoom it ci seen religion dañuy def seen i programme dëgg la ba nii rek waa église seen i hôtesse ak seen i lépp ñu ngi ak man fii comme ni ma leen ñawaloo woon la fois passée seen manteau yi ñoom it ñu ngi programme ay costume africain yu rafet sax jigéen ñi ñu ngi programme ay seen i robe yu rafet yoo xam ne fii lañ koy liggéeyee wax dëgg ñu si woo ñëpp képp ku ñëw daal dañ lay defaral loo bëgg moo xam robe la moo xam jupe 3/4 moo xam veste moo xam costume africain moo xam pantalon super 100 lu mu ci mën di doon dañ koy ñëw surtout ci moment bi ngi toll nii sax ñu bëri dañ ko ci bëgg ñu ngi def ay commande wax dëgg ñu ngi koy préparé bu baax a baax. nee na yéen ñi nga xamante ni yéen a soxla tenue yi nga xamante ni mën na dem soirée comme mën na dem dîner de gala mu ngi leen di woo ci complexe am bi ngeen ñoo def seen ay commande tonton Ali lan ngay wax parents yi nga xamante ni ñoo am confiance dénk la seen ak njaboot. waaw li ñu leen di wax mooy li ñu leen waxoon rek ci njëlbeen bi ñun ko am volonté lañ soxla ndax koo xam ne bu ñëwee daf la fi fekk waaye buy dem daf la fi bàyyi nga ne fi ak nga bañ fee ne la ñuy yemale ndax suñu xam-xam maîtriser nañ ko mën nañ ko buñ la jàngalee ba nga mokkal boo jéemee dof doflu sax ñun la sëñ bi wala soxna si boo mënul liggéey arrêté moo tax dañuy wax parents yi ñu soññi seen doom yi ñu xam ne liggéey du caaxaan mooy li may faral di wax comme discours élève bi xëy di jàngi 7 heures dañ koy yee mu jóg préparé jël élément am yëpp yóbbaale moo xam kaye moo xam lu mu mën di doon préparé mu yëg ne école la jëm warul tardé te yaakaar naa mën na jàng 18 ans doog a am bac su ma juumul maanaam waaye nag ñun ku ne ci ñun mënoo def 10 ans te wax dëgg doo qualifié kon balaa 10 ans di nga commencé jëriñ sa bopp jëriñ say parents di jëriñ sa famille kon ñu naan parents yi nañ gën a góorgóorlu ci soññi élèves yi ñu jàng métier ndax élèves yi souvent bëri na liy yàqoo ci ñoom bokk na ci ku ci xase mën sa métier tut dootoo liggéey dootoo nangoo liggéey waaye ñun nag ni ñuy jàngalee métier sa waaye yombul de boo naree fondo ñu la arrêté dama nga toog ba fii ñuy wax ak yow dañu di jël ay nit waaye dañu tamit di taxaw di def saytu pour xool ku bëgg a métier mi rek boo ñëwee ñu def ko ci yow te ku gën a bëgg métier bi gën a nangu boo ñëwee ñu def ko ci yow am na nag ay règlement yu yëpp boo ñëwee dañ la ko tegal parents yi xam nañ ko élèves yi xam nañ ko waaw dëgg règlement yëpp dañ ci veillé bu baax a baax métier yombul ba tax na nee na soo ci nekkee dañ koy war a boole fulla ak fayda bëgg ko comme ni mu ko bëggee moom ba tey yàlla defal ko ci li mu ko defal ba tax na tonton Ali ku bëgg a xam sa adresse ak sa numéro de téléphone mën nga koo joxe. waaw suñu adresse ñu ngi fii campement Ngekoox marché Ngekoox marché central fii maanaam yomb na xam adresse bi Saint-Esprit Global Création la numéro téléphone bi 77 833 12 86 numéro Tigo bi 390 44 18 maanaam orange bi moom mooy WhatsApp parce que lu ëpp dañuy def commande en ligne ci la ñuy liggéeyee dañuy ñawal ay nit yu nekk Sénégal dañuy ñawal ay nit yu nekk dehors de Sénégal maanaam bëri na ay ñaw mariage yu ñuy ñaw yoo xam ne sax du Sénégal ba nii ci décembre bi nii bëri na ay mariage yoo xam ne ñaw yi ñu ngi commencé ñëw yoo xam ne bitim réew la ay Hollande ay France yëpp dañuy am seen i commande pour di leen ñawal muy dem foofu si Sénégal tamit fu ne dañ fay am ay ñaw muy lu jëm ci wàllu retrouvailles homme de tenue yi dañ leen di ñawal ndax ñoom dañuy def retrouvailles des fois dañuy tasaaroo ñu bëgg a defar retrouvailles ñoom ñoo bokkoon maanaam benn lii waaw mu ngoog benn camp maanaam yooyu yëpp dañ ciy travailler wax dëgg képp ku ñu seet si daal wax dëgg doo rëcc lu tax nga seet si woon ñu soxal dina sedd incha allahu rabbi ayca ñu bàyyi la nga remercier ñi nga xamante ne ñooy sa ay élèves ak ñi nga xamante ne ñooy sa ay clientes. waaw dañuy remercier suñuy nag élèves nag bu baax a baax ndax am nañ yar am nañ teggin. incha allah élève nag des fois du ñàkk yi nekk ci moom. waaye yenn yow yaa koy muñ. yenn yow yaay maanaam xool nooy ànd ak moom. ba li ko indi ci yow. nga fexe ba def ko ci moom ngir mu dem naxante la rek. ndax jikko du ñàkk ci ñoom waaye nag ñu yaru lañ. ñu baax lañ ñu bëgg li ñuy def lañ. clients yi tamit ñu bëgg ñu sopp ñu fu ñu mën di ne. ñu fekk ñu fa. wax dëgg fu ñu mën di ne ba ni ma déménagé jóge fa la ñëw fii.
wax dëgg buñ ñu gisul dañ ñuy laajte dañu woow fu ngeen nekk kon fu ñu nekk dañ ñu fay fekk. wax dëgg mention spéciale kon suñuy client ñu leen di gën a woo maanaam di leen laajaat seen confiance ci ñun chaque jour. wax dëgg di leen pare. pour liggéeyal leen lépp lu ngeen bëgg. maanaam ak nu ngeen ko bëggee. ak maanaam lu mu mën di doon ci modèle xeetu modèle ba mu mën di doon. pare nañ pour wax dëgg liggéeyal leen ko. aussi di remercier parents yi nga xam te am nañ ci ñun confiance ba jox ñu tamit seen i doom ngir ñu def ci ñoom xam-xam. wax dëgg loolu daal lañ amoon ci lu ñuy wax. beneen bi mooy émission bi nga xam te mooy émission dalal sa ndaanaan. ñu ngi koy rafetlu gis nañ leen ngeen yàgg di ci dox. jëwrin bi nekk ci bopp bi muy Bara Sarr wax dëgg ñu koy sant di ko gërëm. ndax kenn ku si nekk. yaa fexe sa côté nga développé ko. kon fii ci Cap Manguékokh wax dëgg Petite Côte bi yëpp ci département de Mbour xam nañ kan mooy Bara. ba ci Sénégal xam nañ kuy Bara Sarr. liggéeyam rafet na. fii lépp loo fii def Ngékokh. ci wàllu communication. kum ci mën di doon ba waxee ñu la jox leen ko Bara. kon amu ci morom ñu koy ñaanal yàlla fi mu ci bëgg a yegg. dina ko suñu borom yóbbu. romb njortam moom ak équipe am. moom ak technique ak ay techniciens am di leen sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax. surtout yow mi soxna si yow mu doon defandoo émission bi. mention spéciale. mbégte laay am à chaque fois ak contentement saa su ma toogee di jàkkaarloo yéen ñi nga xamante ni yéen samay téléspectateur ba tax na seen émission xam sa ndaanaan tonton Aliou la dalaloon tey fii ci biir émission ci biir këram ba tax na foofu laay jaaree tàggatoo ak yéen mbokk téléspectateurs yi mais sans loolu damay jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo nekkoon sama ay technicien aussi samay caméraman mais mention spéciale ki nga xamante ni mooy suñu directeur général tonton Bara merci ba beneen yoon. Votre chaîne Ngékokh élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngékokh TV.